mais bi dama affaire météo damay dégg politiciens bu ñuy waxee naan da ngeen def météo amul benn presse bu sérieux ci àdduna bu lu def météo. journaliste boo mënul prévoir liy ñëw lu leen nit ñi di doye quand même bu fekkee ne nit ñi li ñuy xam yëpp xam nga xam maanaam dañuy ñëw ba yëf ñi rëcc nga soo ko xam sa dëgg-dëgg mais loolu lu looy jariñ nit ñi prévision man de tant que maa ngi def journaliste dinaa def météo mooy dëgg képp ku négocier ci suuf dinaa ko wax dinaa ko bind dégg nga non c'est important météo c'est la noblesse du métier parce que Idrissa Seck non dafa naa muy sa liberté li ñuy def Idrissa Seck tey bu xëyee suba ni teel ci kaw nit ñi ci Macky Sall te nit ñi waxuñu ko mais loolu déception bi day gën a rëy. il faut ñuy gis nga politiciens yi li ñuy def il faut ñu xam ne mënuñu naan yuuru nit ñi réew mii mënuñu fee def lu journaliste yi xamul. mais grand c'est important kenn jéemu fee naan yuuru kenn. dama naan rek wax la. non parce que donc météo xam nga da ngay dégg politicien chaque jour ñu da ngay def météo. mais yow mën nga may xam nga lan moo jéemu fee naan yuuru kenn. bu nekk da ngay defaan li nga gëm rek yow li ngay def nii sa journaliste moom nga gëm. ok Badara ñun li ñu gëm la ñuy def. ok Badara boroo wax yow. mais dafa naan dafa naan bi dama déglu li ñuy wax ni suñu métier la c'est important. yow Pape Djibril waroo wax ay defuma météo bul waxati loolu parce que les politiciens dañ lay complexer. bu ko nangu non dafa nangu dafa bu nangu loolu la question parce que je vais t'expliquer dafa nangu mu wax la politiciens yi li ñu bëgg mooy complexer la ba nga xam ni les journalistes vont se dire non ñun on va se remettre kii c'est pas un complexe. waa déglu li may wax nag te déggoo li ma bëgg a wax voilà li ma bëgg a wax mooy réew mi dañ ko war a monitorer fu mu toll mooy dëgg lu xew ci réew mi dañ ko war a wax mbóot xam ko et puis dañ ko war a wax dañ ko war a bind parce que suñu deful loolu jariñu dara ci réew mi et puis je t'expliquer xam nga lan moo tax monitoring baax am na yu bari man dama dund sama métier yoo xam dama ko dund am na yoo xam dama koy cof bind ko mu taxaw te loolu journalistes yu bari dund nañ ko c'est important il faut ñuy veiller ba pare démocratie transparence la gis nga àdduna bi fi mu toll nii war nañu accepter ñun dans notre pays mais États-Unis mais boo demee quand tu couvres les sommets internationaux muy G8 muy n'importe quoi bu ñu duggee sommet ba pare pause bu amee le président des États-Unis dafay recevoir la presse américaine pour briefer leen. oui obligation. fii da ngay gisee nguur gi def lu ko neex. oui dans le plus grand secret dans le plus grand mystère loolu du démocratie c'est pas normal. d'où ma question de tout à tey l'heure. par exemple day am sommet international ñuy wax ci enjeu comme le pétrole et cetera. oui doo gis benn autorité. merci buy débriefer un journaliste sénégalais. mais c'est très grave. loolu nag ñoo ko war a xeex comme waxuñu ñun nañ fexe ba xam li xam ni ko tel. mais suñu deful loolu la presse va cesser d'exister comme pouvoir dans ce pays et loolu c'est dangereux.